xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. Ndeysaan mi ngi noonu tey ñu ngi fii ci Ikiri mais armée ngi noonu général nag maa bàyyi gaan garaawul daa nga jël sa yoru moom mais dañ lay joxaat beneen Ablaye Jaxate ne da lay jox beneen mais ñoo ngi ñëw baal bi ko pare général a ngi nooru ndeysaan mais armée baal jàmbur ngeen sama doom bàjjan la sama doom bàjjan la si jàmm rek sama doomu nijaay la damay jox ma téye wóor naa ba ma joxul ma dagg seen yi wóor naa dama koy jox ma nii en direct xam nga tey xoolal naru ma koo def di ko def nag armée ngi noonu ndeysaan moog doom ndeyam muy waaj bis bu rëy le 12 digganteem ak Ibou Afia Ibou Afia. Ahmed Diop laa koy bàyyee du Thiès non du Thiès man xam na laa ko yërëmee yar gi mu yaru rek mais waaw loolooy problème moom dafa yaru waaw mais nag moom waaw non moom noonu la mel moom loolooy affaire am moom dafa joxe cër booy bi neex a may sens la mais nag gaynde mer la fanaanoo de barki alxuraan boobaa bu arbitre sifflé ba tëj barrière yi ay mbay boobaa dina xam ne waa Louga ñëw nañ de ay mbay boobaa dégg naa ko muy daggure naan maa ngi woo waa Louga man Louga di suba maam mu naan maa ngi woo waa Louga boobu la jaaxaan nag foofu sama suufas maam la wee dama ko faa ëppale barki Serigne Sall est-ce que mën nañ xaar la jour si mété bi nga daan def boo daanaan armée bi yëpp génn waaye yow Louga non mété bi sax mété dama koo bàyyi mété bi moom dama koo teg ne yaakaar naa balee yàqu bomb laay indi maa la ko jox exclusivement bomb laay indi bomb teg nii boom nga tëb xam nga ñoom gërënaat Ahmed Diop yaa ngi fàtte de ay misil lañ koy jox mais ba tey nga nekk champion dinaa naan xale yu bari tey buñ bëggee fii làmb dañ see bay sa waar barki Seydina Mouhamed bari tey ku mel ni Diop ak keneen ak keneen billaahi ñu bëri nañ da nga kaa war a mën a jëlaat parce que nga war a ay lekk millions yu bëree bëri ndeysaan bëri baa ngi fi mobilisation baa ngi fi ndeysaan baa ngi fi teggin baa ngi fi ndeysaan au passage ñuy nuy waale suñu frère Diop de di ko wax di courage mu gën a góorgóorlu jàmbaar dëgg la barki Seydina Mouhamed wane nañ jàmbaar wane nañ njom wane na fulla fu ko taxaw mën naa sigi waaw wane na lépp lu ko war ci làmb ji yàlla nag mooy joxe par avertissement loolu moom taxul ñuy wax waaw di ko ñaanal yàlla li ci kanamam dàq fuuf waaw xam nga làmb moom li ñuy wax rek làmb la rek waaw des fois nga toll ci guddi yu xaw a naqari des fois nga toll ci guddi yu neex mais yàlla nañu yàlla suturaal xam naa laal retour bi le 12 bii la incha allah rabbi ku ci am looy sikki saaka toogal xaar ko loolu rek la am lu may wax. billaay wallaay taalaay waaw ànd seeg suñuy mag ànd seeg suñuy rakk ànd seeg suñuy morom aussi wax dëgg yàlla gaay yëpp benn lañ fii yëmbal laa gis Malika yëmbal buun ba Kër Massar mbër yi amuñu xiiroo amuñu ŋaayoo comme ni ngay dégg nii ay rivalité ak yooyu man de musuma ko fee dégg musuma ko fee gis loolu nag geste bu rafet la ñu leen di ñaan nag loolu yàlla na gën a jëm kanam bu kenn tax ba kenn mere kenn ci erreur man de bu ma GM yi defoon lu ma naqari damay ñëw ba ci moom wax ko mais du ma ko xoolee du ma ko jàppee waaw souvent nag ànd bu yàqu boo gis ay supporters ñoo koy yàq waaw mais ñun moom yàlla suturaal nañ ci côté boobu presque sax supporters yëpp benn la ñii seetaan kii ñooy seetaan kee ñi yóbbu kii ñooy xaritu kee waaw ñëpp boo xoolee fii école bi tey nii ko G moo xew la boo xoolee sama xaaju gaay yëpp a ngi fi samay ñëpp a ngi fi ñoom noonu lañ gëm damay jox bul yàq wóor na yàlla non waaw Bulldozer ñu koy ñaanal yàlla ndam Cargo tamit ñu koy ñaanal yàlla ndam joo xam nga gars yi am combat yëpp yëmbal bi waaw kiriku waaw gars yi ñëpp yàlla na leen yàlla suturaal may leen ndam ay ndam yu seddu guyi nag jaajëf gaynde gi
la sas bi lay xaar parce que say rakk ñenn ñi bëri nañ daan ñenn ñi bëri daanu mais tey nga war a relancer waat li nga xamante ni mooy gox bi drapeau bi yëpp ñu teg ko sa kaw ndax mooy li may wax Armé champion nga Armé mbër nga Armé bi muy gën a métti nga pus jàll wane sa bopp ba tey lamb boo nee Armé ñëpp xam ne yëmbal buun benn barak yow yaay borom kon tey da nga war a mën a ñëwaat jël sa lamb parce que jël nga xale boo xamante ni boo ko daanee am na fu mu la mën a yóbbu wallaahi nit a lëndëm rek mais yàlla baax na barki Seydina Muhammad yàlla baax na lii ay mbir la rek mais xaj bi dafa mbaw ñu naan la nekk rek ku xamul lay wax mais yàlla baax na lépp lu nekk ak appam rek lépp loo gis ci àdduna ak appam waaw yàlla na appam jot waaw di leen jox rendez-vous le 12 ñoom du ñu ngaaga sax xam nañ ci liñ nekk buñ gisee sax lii xam ne Armé communication am sax bëriwul kenn gisuma fenn maa ngi sama ruq maa ngi ci li ma war di ñaan yàlla pour ñi ma wër rek jàmm rek di am incha allahu rabbi te Armé parewul pour daanu de la ilaha illallah pare xalaatu ko sax non xam nga baal ba la 12 di nga xam ba am na lu ma jaral wala jaralu ma ko. non sa waay ndaanaan la xam nga des fois moom àdduna Armé ku ne xam na ni ba ñëmbat di jafe dëgg moo ko njëkk a indi benn baraak yëmbal xam nga tey jii am na si nit ñoo xam ne buñ àndul ak gëm yàlla dëgg rek dañuy daw génn te moom it nitu kese la barki Seydina ma xam nga nit boo doon may sa bopp kenn du la ëppale te kenn ku ne xam na ne ndog-ndog yaa ngi dégg mënul ñaax si àdduna kon nag li ma koy wax mooy yàlla na ko yàlla suturaal rek yàlla na ko yàlla suturaal ba la 12 bu boobaa di nga xam mooy borom Louga borom yëmbal borom buun borom benn baraak ci xeexe nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar waaw